askan wi yeewoo Touba Kër Ñang jàpp gaar bu ndaw ba corniche yoonu daaru guddeeg gaawu jàpp dibéer fitna ju metti moom la ñu fanaane te moom la ñu yeewoo loo ko sabab nag du lenn lut ndox mi nga xam ne ni moo bàyyeekoo ci bassin de rétention boobu nga xam ne moo fa nekk war a génne ndox mi te ndox mi kat mu koy dugalaat ci kër yi sukkandikoo ci askan wa nga xam ne nii ñoom lañ fa fekki te ñooy dund jafe-jafe yi du guleet kat ñuy dund situation bu mel nii. waaw li fi daan xew rek moom moo fi xewati mooy bassin de rétention bi nga xam ne bu nawet bi jubsee suñu fil yi ci suñu diggu bopp yi lay nekk am na ci ay kër yoo xam ne sax amul woon ay matelas dañoo dindi woon lal yeeg yëpp ngir préparé woon nañ lii te suñu autorité gën ñu ko xam muy maire muy ministre bi muy directeur ONAS bi ñooñu gën a informé fuuf parce que si état la ñu liggéeyee ñooñu gën a am information bi bassin bi amul capacité wu te ndoxu taw bi nga xam ne moom moo nekk si Touba yëpp si bassin de rétention bi lay daje. bassin bi am pat bi am ëpp na 2 mètres bassin bi matul 3 mètres 3 mètres boo ci génnee 2 mètres 1 mètre moo fi des 1 mètre yi su remplir ndox li ci des lépp ci suñu kër yi lay dugg. maa ngi nii door a jógee Dakar nii bi ma ñëwee fekk naa wax dëgg yàlla sama bagage yëpp tooy na mais nag dëkkandoo yi dimbali nañ ñu ba génneel leen ma yëpp te lii nag at mu ne mu dal no metti na lool ci ñun. kër yu fees del rek akum ndox kër yu fees del yéen a ko gisandoo nii waaw wax dëgg yàlla lii bëgg nañ ci ndimbal lool bëgg nañ kuñ ci jàppale lool te bëgg nañ tamit lii mu jot ci sëñ bi nga xamante ni mooy borom Touba mu jàppale nu defaral nu suñu koñ bii canal bi ci boppam at mu ne mu yàqal loo xam ne kenn xamu nu mu toll. situation bu doy waar bi ñoom ñii di askan wi nga xam ne nii ñoo koy dund ñoom kat ne nan yàgg nañoo alerté ñi nga xam ne nii ñoo jiite dëkk bi tàmbalee ko ci maire bi waaye buñ sukkandikoo ci kàddu yi nag ay lay ak i dige ak wax loo xam ne ni duñ ko jëf ak tuutal sax ñoom dong lañ leen di tontuwaat. baneen bi ñu si gën a naqari soo leen woowee da ngay def alerte plusieurs fois ñu def alerte ci kanamu bassin bi boo dikkee duñ la tontu maire da ngay bind lettre yóbbul ko pour wax ko jafe-jafe yi nga xam ne moom moo nekk ci du la sax ñun ay jeunes lañ nekk si dëkk bi développement dëkk bi ñor ñu ndax ay murid lañ ay sénégalais lañ en plus mais respecté wuñu joxuñu cër sax nag maire respecté wuñu joxuñu cër. benn baat la ñu bàkkee xale Kër Ñang dañoo réew te gis nga lii beneen localité bu mu nekkoon si Touba mu demee na ne nu dul nii xam nga olof dafay wax ne ku amul yaay namp maam maire mooy première magistrature de la ville maire la donc ñun suñu kaddu jotiwuñ si état jotiwuñ fenn ci suñu kaddu ci moom la jote dañuy bind ay lettres dem ba mairie déposer ko mais du la sax répondre jafe-jafe ndox yi la waaye kon may indi la référence lettres yi ma ko bind yëpp mais amul benn bu ma mës a tontu. askan wi féete fii ci Kër Ñang yëkkati nañu di baaraamu tuuma di ko joxoñ kuréel gii di Touba ca kanam. beneen bi ren cette fois-ci problème bi gën a jéggi dayoo parce que waa Touba ca kanam liñ def ci ay branchement ëpp na 20 lépp si bassin bi la del si waa Touba ca kanam bassin branchement yi ñu def yëpp si bassin bi la del si bassin bi panne pompe yi fi nekk panne depuis 15 jours. jaaruñu fi xooluñu ko toppatoowuñ ko depuis 2 heures de matin la tàmbali di taw ba jusqu'à maintenant amul benn pompe bu tàkk ba fii ñu toll nii midi jot na. il est midi mais amul benn pompe bu tàkk. mbënn mi nga xam ne ni nag nemmeeku nañ ko ci Touba Kër Ñang jàpp gaar bu ndaw indi na ay jafe-jafe yu bëree bëri ci askan wi nga xam ne nii ñoo fa féetee. parce que gis nga fii ma taxaw nii ba booy àgg si corniche bi nekk bi ak si yoon daaru fépp benn buum la di benn ndox. ñun lii yàgg nañ ko dund ñun ci lañ judd yaru ci màgg ci. waaw ndax bu dee ay portable yëpp réer na ci biir kër gi ci ndox mi xaalis nag waxi nopp lépp maa ngi nii bi may ñëw damaa ànd ak samay xale ci bi ma ñëwee tey mënuma dara lu taxaw di xool dong waaw waaye nag yàlla dimbil nañu ba suñu dëkkandoo yi am na ci yoo xam ne ndox dëgg yàlla dimbil nañu ba génneel nañ ñu ko waaw yéen ngi ñu teg ci dugal ci kër yi yéen ngi ñu aj ci kaw terrasse bi. gannaaw ban ñaawloo ñàkk teewuk ñenn ci autorité yi nga xam ne ni ñoo ŋànk dëkk bu tedd bii di Touba taxaw nañ temm ngir indi ay saafara ñeel li nga xam ne ni moo di bassin de rétention bi buñ sukkandikoo ci seen i kàddu nag nee nañ bassin bi moom dana fi jóg ci nii wala ca nële. bassin bi duñ dundaat ak moom bassin bi lañ du dundaalaat bassin bi moom ñun ak bassin bi jeex na. lu ëpp juróom-benni at gannaaw bi ñu fi defee bassin de rétention bi saa su nawet bi ñëwee day dem ba déborder bay dugg ci kër yi ñenn ci askan wi fii ak màggal gi
am nañu tiitaange lool ngir dalal seeni gan wala màggal ni nga xam ne nii noonu lañ ko daan defee loolu nag indi njàqare ak jafe-jafe ba nga xam ne nii tax na askan wi ñu muñ ba seen boolu muñukaay yi fees ñu yëkkati seeni kàddu nag di alerter ñi nga xam ne nii ñoo di autorités yi jiite dëkk bu tedd bi di Touba. kon nag jot na sëkk nag ñu daal di taxawu askan wi nga xam ne nii ñoo féete Kër Niang te saa su nawet bi ñëwee ñuy dund ay jafe-jafe ñeel bassin de rétention bi